ko géntee woon nii bi muy jóge Daara Jolof di ñëw Ndakaaru Njaay du ma wàcc kër gi fii laa waroon wàcc fii waaw nga xam ni da ngay dugg kër géwél rek sentir ni kër gii kër ngéwél day saf sàpp ak géwél waaw da ngay dugg rek xam ni fii moom fii nii moom cosaanu ngéwél la sabar yi ngay fekk mu weeru nele ñu rocc peeg diibal ngay dégg sa gisa ma ngënda tak ki ngënda gisa ma ngënda tak ki ngënda sa xol di feex ngay dund ngéwél rëccu naa leen ma fi doon ñëwee kër goo xam ni daal bu fi duggee ba léegi amul lenn lu saf ngéwél lu may dégg wala lu may sentir amul sensation de griot amul ci kër gi ay fleur a fi nekk ak ay xar yu mbee bu démb doon tey est-ce que xanaa xam yàlla dafa waroon def kenn ku nekk nga tànn sa bopp cousine ma tànn sama bopp cousine cousine dañ koy tànn cousine dañ koy tànn waaye cousine boo xam ne mel ni nawet oyof li nga dom xam naa ni moom xaw ma kan de waaye yow moom sa waajur tooñ nañ la te ndaxte xamewoo cousin xamewoo cousine xamewoo voisin il faut ngay articuler les choses ak les noms différents. voisin du nit juum nga di ba nga demee bay sànni ay baat waroon nga xam li ngay wax ndax voisin du nit. yow nag maîtriser woo li ngay wax yow maîtriser woo li ngay wax ndax yow alphabet nga yow un alphabet comme yow amul lu may wax ak moom yow. sa baay mooy alphabet. waxal sa baay mooy alphabet. sa baay yow mooy alphabet. gis nga xam nga xam ko rek leel du nga wax la gis nga yow ba nga demee bay bàq xam nga ko waroon bàq nga xam ne xamu la man damaa fekk sa démb fekk sa tey mënu maa jaay lu ma. mu fekkee sa démb mu fekkee sa tey kaay ma xamal leen de. nawetu daaw bi ak nawetu ren bi fii ma fekk. ba mu tawee noo def nu ma def. seetlu danaa def fu ma dugg. seetlu danaa def. gis nga yow nag léegi soo moytuwul ci kër gi gis nga yow léegi soo ma moytuwul dinaa la nokk ci kër gi. koy nokk yow. man béykat ma jigéen Mor mi. jawloo ma kenn. waaw da ngaa juum xanaa. sëñ Biram Gueye jërë yaay Awa Diagne ngi nii toog. loolu xam nga wax mu saf ma. li ci juntu waaye nga def tafu leen bu ñu ko waxee du ma saf. liki kaay ma xamal la gisagoo dara. daanoo ma samay feem la. gisagoo dara yow kaay ma xamal leen de. dinaa woo ay fecckat yu mag ñu ñëw ma lay nokk ñuy baara mbay di la nokk ñuy baara mbay di la nokk ñuy baara ba pare nag nga fomp say rongoñ ma may lu juróom nga jëndi tàngal kon xanaa saxul fedd na. xoolal ma woo ay fecckat ñu ñëw. waaw. ma nga tukk woo ay fecckat di la duma ñuy fecc ma lay duma ñuy fecc doo ñàkk dërëm. boo ci delluwaatee ma nokk la laa wax. doo ma nokk boo ci delluwaatee. li kaas ni boo ci delluwaatee ma ñuus la ay maraaki su ma nga dee. ñu la ñuus tay ay yow man maa la faale may ma rek lan la kii si laa sek dina samay fleur mu naan ma fleur yi ngay roose saxaloo fajar gi du loolu boo ko waxee waxoo dëgg fii laa koy toog fii laa toog yaa ngi dégg di wax samay wax moom mu jàpp ni moom laay gaaruwaale maa tey wax lu ma saf ci biir kër gi waaw moo wax ak na mandu si samay yaa tudd waa mandu sa vie sañ boo tuddee waa kër vie sañ tudd nga ma lu ma wax waaw bu laal waa kër vie sañ génne man baytal ma jigéen Mor la ma baytal ma jigéen Mor la jigéen ma ko baar bi jigéen ma kan ma baytal ma jigéen ma ko kokal la kan ma baytal ma jigéen ma léegi nag kii nga yaxaan moom laa woo tama génn ci ma dem wa defal maa ko ñaan tey ma ñuus ko ngay génn mais ma ñuus taxaw ci borom Tuuba yooyu kay ci yooyu waawee yow tamit Ndeye Gueye engagé kër gi laa bëgg organiser teg ci ay règlement yéen sax xam ngeen ne kër gi amul règlement organiser wut yéen ñii aar ngeen di def man damaa ba ma juddoo ba tey aar laay def tëgg naa fu ne way naa ci micro bu ne tëgg naa ci géew bu ne jariñu ma dara tus maa ngi nii lii laa ki doonu lii laa ki doonu lii léegi nag bëgguma ngeen dem en sommet damaa bëgg ngeen bàyyi fecc mi nga ne la fecc leneen waaw papa dégg nga sa kàddu bu baax a baax li nga wax ñu fecc mi ngeen bàyyi ko waaw lan moo tax nga wax loolu da nga ciy sonn te doo ci am ñaar dërëm
mais papa temps yooyu ak temps yi bokkul. ah lu wax dëgg yàlla. léegi nag man maa bëgg man ngeen dem ci samay jamono man dund la ma daan dund loolu laa bëgg da ngeen koy bàyyi pare nga war a pare wala. xalaatuñ ko sax. yow. man de waajuma. ka laa la tuddee. Ndeye Gueye. alias. bi ñëw sa xor kele. doon woo ko de. doon ma ko. Ndeye Gueye bu mu sànni bëri ci géew teg paa tegaat paa nga xam ne fecc kat pire moo taxaw ay not la daan fecc ay not yow la ba nga juddoo ba léegi fecc goo yow kañ ngay fecc. jamono jii damaa ko romb yow da nga ma am sa tëggal temps ba xam ne temps laay fecc. yow kon bu bëgg a juddoo ba léegi temps ngay xaar yow. waaw du ma xaar temps yëpp du ma xaar temps. mate ni nga am ay temps yu ñuy fowe bëgg a juddoo ba tey léegi daanoo def fii nga def nii yow ba nga demee ba léegi yow xalaatoo réfléchir artiste la damay déggee artiste la dégg nga artiste la. bu subaa yu bu la laay lépp. boo fi la toyu bu la boo fi la toyu bu la wat na ko ci li may bëgg wax létt fii bu la létt fii bu la yow yaay sama taaw yow boo dugg boo ne bërit ñu ne nga xool xale bu jigéen boo biiral ñaata doom nga am may ngeen mënatuma désormais mënatuma ko. engagé neexul ba neexul waaye xamoo par détail yow en gros nga xam yow nga ne la ñuy bàyyi fecc. waaw yow kan lañ la tuddee. c'est ça la xëy la laa seen maam Likki Mbuub loo jël ci moom dégg tëgg way tecc kan moo ñu dégg kan moo ñu boobu yéen. nga ne ngéwél gi ñu am ci yow da nga koy nangu ñu dem suñu wàllu nday sekk jërëg ni jimbay saaxa yaa nga làmbaay mi dun bala koddu maane mbaay waay ba mu neex buñ ko mënta am ci yow am ko suñu wàllu nday parce que dañu di géwél ci nday géwél ci baay papa dina juddoo cóol yaroo ci mbëng mën di fréquenté ndeer nga ne duñu fecc barki yow yaay kan ba duñu fecc papa nag ñi da nga war a xam ne fecc day dem suñu deret na ni yow lañ doonu da nga ko war a nangu. yow xanaa force xam nga lan la bala koo dak bala keede bala koo moo ci yamale doo doon feccati yow loo mën ci fecc mi dara yow nag moom du ne nga yow da ngaa engagé tuddee sa bopp engagé désormais bu yow nga tuddee sa bopp bado doo too feccati yow min naa nu jël waaw bi ngay moom mu defe ne da ngay gaf yow kon da ngay dëggal nii. war naa sama dëgg naa ne nii min naa nu jël weer ñetti junni xeeb ma ko jox ma ñaari jël benn bi yow nga dem entraîné ji gardien sa moromu góor yi gënuñu la góor yàlla tigi nga man ma lox mi may entraîné ñu man boo entraîné nga ñëw fecc laa xam mbaara mbay yangaañ face ak ceebu jël yow nga xam ni góose ngay fecc sa tànk càmmoñ bi ngay fecc càmmoñ su ma la fecc pire góose lay fecce chorégraphe doo ci bokk góose ngay fecce su ma xamul woon dara di nga jàpp sama loxo yóbbu ma ba saalu Pape Moussa Sonko mën nga yóbbu ma ci ndéygay. waaw doon woo ko jariñoo fa ñaar dërëm loo fa nekkee ne ko laaj naa la ay yaxam loo fa nekkee falaa nekk xoolal juddoo ci cóol màggee ci mbëng yaroo ci ndeer damay fecc ba mu neex maa la joxoon Pape Moussa maa la récupéré maa la tuddee woon ndéygay doon woo ci moom dara dama ko keneen ko ma ko tuddee désormais feccoo leen léegi da ngeen fecc da ngeen fecc juróotuma leen wut leen yeneen baay juróotuma leen avec plaisir ca pàccalaa nekk ak dégg bu daanee rek ma daaw waaw bu ma ko gisee ne ko guy gi dar gaa ngi ni man ñee la jàngal waaye barki yu nit mi ba mu nekkee guy gi daal gi naka yàq naka lépp moom lañ jàngee yéeg kooku du tus lii nga doon ci fecc mi xoolal may wax ak yéen ngeen tudd pàccalan teg sama xol bi du tudd sama xol bi ma leen moo fi ne man mooy sama pap moo la jur pàccalan juru leen ànd leen ak pàccalan da ngeen bàyyi fecc par force may seen bàyyi désormais lii laa bëgg si kër ci fecc moom nar koo bàyyi ba ñu ma ko ba ci dee dugg safara boo yoroo ko yow di safara kat bala nga xam ne pare wu pour bàyyi dama ma baara mbay kon yow baara mbay yaaw mën nga bi ta rab bi ta càkk bi rat way sab na xola roj ci jëriñ da ngaa kontaan waaw bul soxor nag dama daaneel ci temps dara baaxus kooku mi mel ni pareeguma pour bàyyi xam nga koy niroon ni xam nga koy niroon moo tax li nga daan xam nga koy niroon ma ngoone simb kat bu yow nga door ci sa xajaa ma xajaa wala al ma xamet sa al ma xamet da nga wax ba sonn waaye ci góor yow moom juruma la su ma la xoolee bu baax a baax juruma la yow sañ bi zone la woon tey mu nekk rouge wax ji la war a bàyyi ñu dund suñu aar Ndeye Gueye baat di dem baat di ñëw ci yow ma yow sama diggante ak yow bu mu ñëwaat baat bu mu ñëwaat de wax nga wow kon kenn xamatul looy nduroo yow waaye yow doo xale kese bi yàlla xale kese la àndal xale bu taxul dara bàyyi ci xel waaye bi tey bi la sañ bi la woon du zone xale da dañoo gerte ba woo pour jàmmaarloog man yow ma ne ko gisuma ci benn souci